li tax ñu tanc palestinien yi jogé wul ci israélien yi rek arab yi ci seen bop ñoo ragal palestinien yi ben ambassadeur bu palestine bu nekkon fi dakar momako wax bes ni may yeen wa mustashidi na ngeen jappé seen bop fi comme ni palestine mel ci monde arab du ngeen am jam yeen comme ñu nit du ñu am jam parce que l'état arab yi ragal len du ne lañu maîtriser te yar seen bop yarine gu nga xamni dund ak deeyam ci ñom